cet imam li koy dindi bindal fatiha aaya bu nekk bind yàkkaadu koy njëkkaat bés kolos notification bi def ko tout ngir vidéo buñ dugal rek nga man ko am jaajëf koy joxe tey imam bi may joxe tànki metti waaw wala ndigg lu metti waaw wala bopp bi metti waaw ñaan gi boo ko ci taree insha allah mu sedd waaw bu dee ndigg moom jëlal karité nga jàng njëlbeenu aay yi njëlbeenu saar yi bu dee sa ndiggee metti bu la neexee nga def ko façon ndigg mooy fas yi nit ñi jaay waaw foo ko takkalee sedd xam naa borom fas yi moom dana ma mere xaafuwal qur'an fekk sa ndigg de metti jëlal karité nga tiim ko nga ne xaafuwal qur'an ñu lay mere bari na de taaha ma ansalna alayka al qur'an yaasin wal qur'an arrahman alama al qur'an saat wal qur'an tifli ko ci karité gi jël raay sa ndigg foofa lay sedd laa wax fa lay yem très bien foofa la yem bu dee borom tànk na ko tari tifli ko ci tànk bi bu la neexee nga jël wëñ gu weex wëñ gu ñuul ni xonk tari ko ci fas ñetti yoon bu ko defee mu nekk façon digg kon maa ngi defal sax liggéey ñi nga xam si oustaz même mbaa xam nga ne ñaani nag dañ ko mos a arrêté benn bis ndax gars yi fi ne di ci dañ ciy liggéey les maanaam les am na koo xam ne nee na man maa ngi liggéey il est devenu des sëriñ quoi tariyax comme on dit te am ñoo xam ne fi ne ñu ngi commencé liggéey mais tamit ñun dañ ko jox lillaahi wa rasuuli waaw ba pare nag di ci mais léegi buñ jugatee tamit di ci sonal nit ñi tamit bàyyi ko day gën en réalité waaw rek yàlla ndax moom am na ñu koy jël fa di lañ ñi xaalis waaw te loolu taxutoon déedéet waaw kon daal ndigg lu metti loolu moo koy saafara wala tànk bi metti wala bopp bi metti waaw boo ko taree bu dee ndigg moom ci karité nga koy tari bu dee bopp bi metti wala tànk bi metti doo nga koy tari daa ko ci def lu mu daal di sedd imam biir bi metti ba sonal borom loolu na bind lii lu mu bind allahu rahman iyyaka nahmadu wa iyyaka nasta'in juróom-ñaar fukki yoon boole koog lem kuddug lem bu ko defee naan ko ñetti fan incha allah dafay tàggoog feebar biir day wér ba noppi dootu dikkaat incha allahu taala cet imam li koy dindi bindal fatiha aaya bu nekk bind yàkkaadu koy njëkkaatu yàkkaadu rek baatu yàkkaadu mooy tolloog waaw famm di gimiñ waaw famm boo ko xoolee boo ko àddatoon tey 120 la lay jox famm waaw bu ko defee aaya bu bind ci fatiha bind yàkkaadu ba mat 120 waaw loolu mooy famm boo xoolee miim gi 40 la waaw famm waaw faa gi 80 la miim gi 40 waaw boo ko boolee muy 120 muy 120 waaw moo jàpp famm kon 120 yàkkaadu aaya bu nekk ci fatiha nga bind yàkkaadu bu ko defee nga wut desitu groupe bu xamul borom nga boole ko ca sangoo ko juróom-ñaari fan cat doot la jàpp te cat lu mu fekkoon teew dana day pourtant léegi ayo waaw ñu yem foofu bu dee koo xam ne si ne maanaam dafa bëgg soxna waaw soxna si ay bokkam bañ am ñu bañ waaye nag man ki ma koy digal mooy ki nga xam si ne soxna si bëgg na bàyyi bëgg yaay bi bëgg waaye am na ñu ne du am nga xam ne si ne ñene du am moom seen bakka lan ko teg su boo wal faj bi boo ko bindee yaatal waaw yi si nekk def ci seen tur ñoom ñëpp nga yaatal waaw yi def ci seen tur gas ba mu xool fuy tooy nga suul ko fa incha allah ñoom ñëppay d'accord wal faj ngay bind wal faj ngay bind waaw yëpp ngay waaw yëpp waaw yu ubbi def ci turu ñi nga xam si ne ñoom ñoo bañ incha allah ñoom ñëppay daal di nangu ok bu doon ba beere Njaay xam naa dañ koy bàyyi ba dikkaat loo xam si ne incha allah Njaay moo koy taxaw waaw léegi nag xam naa ne boo moytuwul ñaani dañ koy bàyyi fële ca majalis ba rek mu yem fa mu yem majalis oustaz parce que majalis bii ñu kii nii majalis 2 waaw mu yem fa parce que gars yi tamit ñu ngi commencé sonal nit ñi ñu ngi ci kii man kay dama gis naa ñoo xam si ne maanaam tey jii ñu ngi ci liggéey di si joxe di si laaj nit ñi xaalis te wax dëgg yàlla loolu taxoon ñu koy def yërëmoon nit ñi xam ne nit ñi am na ay soxla xam ne nit ñi ñi ngi dem feneen ndax ku tawat ndeysaan bu la laajoon million sax boo ko amee da nga ko joxe yërëm nit ñi te xam ne amaana nit ñi lan leen jox wérut amaana wér na amaana wérut te ñun li ñuy joxe lépp alxuraan la dañuy joxe lépp génnul alxuraan turu yàlla moo la ñuy joxe doo gis moo ku ñu boole ci leneen lu bokkul ci alxuraan te lii day faj day wér te def nañ ko yii suñu waajur ñoo ñu ko jox yii suñu ñu ngi ko jëlee ci ay borom xam-xam yoo xam si ñoo ñu ko jox waaye nag bu fekkee nit ñi dañ ci jël di ci liggéey di daal di doy waar Fall ban turu yàlla lay jàpp maanaam Fall li xanaa mooy faa gi 80 la alif gi 1 lam gi 30 amul turu yàlla wu mu jàpp la 31 plus 80 muy ñaata imam 31 plus 80 ñaata la lay jox loolu 111 la 111 waaw 111 ban turu yàlla la jàppate xam naa damaa bett waaw di jàkk adat ko naa ko kay 111 ban turu yàlla wu lay 111 waaw am na waaw 111 xam nga daal sax 111 daal secret la bu yéeme waaw turu yàlla woowu dafa diis de turu yàlla yu mu jàpp loolu ak yéeme sax ñi ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf